gannaaw bu bureau municipal dajee ba ñu tër ko ba pare tey ñu woowoon conseil bi conseil yëpp ñëw ndax ci sur 191 mujj nañ ñëw ñu am 9 absents ci mujj bi ñooñu it joxe nañ ay wax nañ li leen tekk ci ngan kenn ku ci nekk woote na ne lii moom a tekk ñi nga ba ñëpp xam nañ ne lii doy na ngan ñu doon tey taxawal commission yi taxawal nañ nag commission yi nekk na ñaar fukki commission ak juróom yoo xam ne taaj nañ ko li ñu jëlee commission yi nag mooy dañu ko def ñaar fukki commission yi ak juróom jox ko conseil municipal bi ne kenn ku ne na xool fi mën a liggéey ak gan waat la ma ne mu bindu foofa ci commission boobu ba l'ensemble des conseils yi kenn ku ci nekk bindu na fi nga yaakaar ne foofu mën nga fee liggéey bind bi nag am nay sart ndax bi ñu bindoo dañu ne leen commission bu ne président commission ba danañ ko jox règlement feuille de route am boo xam ne nii jox ko règlement intérieur de commission bi boo xam ne ngir mu mën a xam lim fi fekk xam fan la jëm xam nan la koy defee ak membre yi mu àndal loolu wax nañ leen am na it ay sart ci membre de commission yi képp koo xam ne kenn waxuñ kenn bindul fenn kenn ku ne yaa seet fi nga bëgg a bindu nga bindu fa ba ñetti commission bu nekk na ci bind ñoom ñëpp bind nañ ko kenn obligé wut kenn ki amuñu dara luñ ci tànn naan kii na def lii kii na def lii parce que li ëpp ci problème yi li koy indi mooy maire bu tëju ci bureau def ay commission seet ñi mu bëgg a dugal ci commission bi mu dugalee ci ñi mu bëggut a dugal mu génne leen fii nag loolu amul maa ngi wax ci contrôle de monsieur le sous-préfet fii dañoo teg commission yi ci taabal wax téeméeri conseil kenn ku ne na seet fi mu mën a yëngu fi mu mane mu bind foofu nga seet ko bind fa ñu dañ conseil bureau municipal bi door a daje walideel ma président commission yi kenn ku ci nekk nag jëm fi nga ci jëm ci sa liggéey loolu moo doonoon ndaje mi waxtaane nañ ko sant nañ ci yàlla ndax l'ensemble des conseils yi rafetlu nañ ko ànd nañ ci loolu ñoom ñëpp bindu nañ ci kenn ku nekk fi nga yaakaar ne fi nga mën a yëngatoo nga bindu fa loolu mardi bii di ñëw bureau municipal bi dana ko validé bu ko validé président commission yi kenn ku ci nekk woo sa commission jël sa feuille de route tàmbali sa liggéey ak sa commission ñun aw sas la ci ñun ci li ñu war a def ñu di ko def mooy jàkkaarloo conseil municipal ku ñu laaj ñu tontu la lu leer li ñuy def leer nañ mais mu tegu ci yoon administrativement ba nga xam ne sarti loi réew mi ak loi yi ak texte yi maanaam duñu ko jàdd benn yoon ci contrôle sous-préfet loolu suñu wàll la boo xam ne ni aw sas la ci ñun wu ñu war a dox dañoo wate budget commune bi bu ñu ko watee ñun li ñu war a def xam ne lii de moom lañ mën a am ñu wate ko buñ ko watee jox ko trésor muy précepteur bu Mbàkke bi mu dem wuti ko waaye dañ ko war a wan fi mu koy wuti dëkk bi nag 80% yi dañoo fayu ci li ñu war a fay loolu nag comme dañoo installé commune bi installation bu bees bureau municipal bi censé kër gu nekk ñu jëlee fa ndaw indi bépp mbooloo mu nekk wala ndaje wala daayira wala leneen ñu jëlee fa ay ndaw indi sëriñ bi joxe ndigal ñu defee ko noonu ñu def ko ba am fukki adjoint maire ak juróom-ñaar muy bureau municipal bi ñu war a di saytu loolu man sama warugar mooy expertiser li nga xam ne moo war a génn ci dëkk bi yépp ma posé ko teg ko ci kanam bureau municipal teg ko ci kanam paye xamal ko ne ko lii la dëkk bi soxla lii la ci commune bi war a def na ko loolu moo tax ñu jël ay experts yoo xam ne nii seen xam-xam bi ngi jëm màcc ci loolu diiram ñetti weer yi sans yi ba nëgë ni ñu ngi ci di liggéey ci secteur yépp fenn fu ci nekk lañ fa na nga xam ne moom ci station yi ci yeneen yi nga xam ne ak boulangerie yi ak entreprise yi fenn fu ci nekk dafa am ci réew mi ba daj door a am Touba ñooñu la ñuy def Kaolack di ko def Thiès di ko def Dakar di ko def fu ne loolu lañ war a def Touba loolu nag liggéey nañ ko ci ni ko sarti réew mi santaane
ba def ko ba kenn ku ci nekk ci dëkk bi jox nañ la kayit bi nga xam ne loolu moom mooy àq ji nga ameel commune Touba ngir ñu mën koo dajale mën koo def ci li askan wi soxla ñi nga xam ne am nañ tuuti tey liggéey ci dëkk bi ñu fexe bañ contribuer teg leen tuuti ñu fay tuuti ñi nga xam ne mënuñu dara ñu yërëm leen loolu la ñu ko doxale ba ñi ngi ci sori nañ ci trop à 80% def nañ pare nañ ko yaakaar naa ne fekk semaine prochaine danañ ko soumettre bureau municipal bi validé ko ndax xool nañ ko jox nañ ko sous-préfet xool na ko yóbbu nañ ko jox nañ ko percepteur xool na ko ba ñëpp xam ne ni lii dëppoo na ak sarti réew mi donc ñu tey jii indi nañ ko ci conseil municipal bi mooy li nga xam ne moom laa leen doon exposé conseil pour ñu xam ko informer leen ko pour ñu xam ko dossier baa ngi nii ak le sous-préfet communication du ci communication rek lañ gën a jël waaw ñoom bureau municipal bi ñoo ko kat ci li ëpp ci conseil buñ dajee bu ñu waxtaanee li ñuy wax mooy yéen li ngeen di def bari na mais li ngeen di def amu leen communication bi jàll ñu bari xamuñu donc loolu moo tax bureau municipal bi imposé ma ne ma ci communication bi il faut que ñu gën ci waaye ni ñu wayee ci communication mooy li ma wax ni ñu wayee ci recouvrement bi pour fexe ba xaalis génne ñuy mën a liggéey li askan wi soxla loolu dafa ànd ak communication ci tout secteur boobu rek dañ ko wayee ci communication wayee ko ci liggéey bi wayee ko ci secteur yu bare fan yi rek ñoo ngi bureau municipal bi ñu ngi war a woote mel na ndaje mu yaatu ci liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy def ci dëkk bi surtout ci assainissement bi nga xam ne ku nekk gis na li ñu dund daaw ci Ndaamaatu ak Ngëlëmu ak Kër Ñang loolu ñu waxtaan ci xool nan la ñuy def ak yan matuwaay la ñuy jël ba loolu comme ni ma ko defoon daaw ji ba loolu ren bu ñëwee liñ ci du ñu dal ni ñu dale woon daaw loolu nag suñ koy def dañ koy def ak état bi parce que assainissement état bi moo ko yor waaye danañ ci ànd ak ñoom ak ñi nga xam ne ñoo dëkk foofu yëpp xool ban solution la ñuy def ba problème bi ñu daloon daaw war ñu bañ a dal loolu ñu ngi ko def yaakaar naa ne ñu ngi salle de classe yi lii ci ëpp sax léegi mu terminé tout léegi yaakaar naa ne dañuy waxoon ne balaa ouverture de classe danañu fexe ba salle de classe yëpp pare ba ouverture de classe bi ñëwee abri provisoire yi li ci ëpp dana dem ndax 45 abri provisoire la commune bi amoon ci ay abri ñu dugal 20 salles de classe di ko tabax mu desoon 25 abri lañ am te yaakaar nañ ne incha allah déwén danañu fexe ba abri provisoire jeex ci commune Touba. waaw feu tricolore yi ñu ngi ci liggéey bi loolu amuñu moom it il est en cours yëpp ñu ngi ci lépp loo xam ne action la bu ñu war a def wala liggéey la boo xam ne war nañ ko def teg nañ ko ci taabal ji ak bureau municipal bi ak service technique yi ngir améliorer ko mais mu gën a gaaw ci dem ci à bonne condition mais loolu yëpp nag li koy waral mooy am ay moyens maanaam am ay moyens parce que commune bu amee budget dana mën a def dara bu amul budget du mën a def dara loolu moo tax ñu waaye bu baax a baax ci budget bi ci taxes yi nga xam ne nii war nañ ko jël ñu jël ko ngir mën a def loolu poste de santé yi gis nga ko moom it parce que pare na yaakaar naa président commission santé bi bu taxawee li muy njëkk a def mooy def tournée ci poste yooyu xool fan la toll ak kañ lañ ko war a mën a réceptionner pour jox ko docteur yi mën cee liggéey fan yii rek ñoo ngi tukki benn tukki semaine passée a gis ci lu am solo am nañ ay partenariat lu mat 20 professeurs spécialisés yoo xam ne bitim réew la ñuy jógee bu ngir ñëw fii def fi fukki fan ak juróom ñooy indi seeni garab ñooy indi lépp képp koo xam ne dafa feebar képp koo xam ne feebar na maanaam bu ñëwee dañ lay faj te doo fay benn dërëm loolu ñu ngi ñëw mois de mai lañ war a ñëw ñu ngi ñu yónnee médicaments yi nga xam ne juróom fukki feebar yu bokkul lañ bëgg a traité ñu ngi ñuy yónnee garab yi nga xam ne mooy faj loolu ak am na ay chirurgie am na ay lu ne même ku ci dem bañ war laa opéré sax ñoom danañ def opération bi maanaam diirëb fukki fan ak juróom bu fekkee ne wér nga ci baax na bu fekkee wéru ci ñu bàyyi la médecin yi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital yi nga mën a continuer say traitement ba tàggoo ak sa jàngoro boobu loolu def nañ ko am nañ ko partenaire ci médecine bi waaye ci éducation ak ci leneen